mbe kontone toni konton wala yo ntore jam fele wantero jam wantero mata takanja jam place o flenti jam jam place o place yaajo wanmita yaajo wili klinela gambe ko do wili klin ye place o place yaajo wala e ko adama baroko musole si nga firoke bar firo manket ngoy mala tablo ge kiderin an fir kessa kli wol manke nja wado sta foti loy boy wili klin fayta wafila place o place wanmita wanmita 1000 dollars nga place o kunti wala fo ñi ñatal ba kensi fo ñi ñatal ngenta musol ma koy la ka musol ma koy musol fa ninki wol ma koy nga firo nga mam firi ani yen ani firi firo wili klin nim fem ka so baraw jaar ñol ja wili isa wili sa bo wa fi lulu han fo president koy dula be to ka fo 1000 dollars place o 1000 dollars place wanmita wanmita fo beti atal ba mam firi so dot ñi silo kan firo ma so dot mam firi so ala ya long nga dimbal fam be sambala ñame fo fam problème o fam billahi ah lolu mom kagn degal de billahi wala de dafa o wala meti la nga nga fe place 1000 dollars ah ñu ne ñu de no do dok place free ah am na won ter bi neexu dara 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 ah kmc ba ba ko ko rek lan la jossa dum ah fut lan ay ndum wa comme li yawani la place ni fi suñ ko de am dang de fe 1000 dollars ba nga de am fini wa bugane dal government bi tay ñu dumale ñu comme tobaski bi ni dal suñ ko mëne def free sax nit yi mëna ñew gëna ci ñu mëna tok ba paré tamit police tam dañuy di stop ci yoon bi tamit ñu tay ñu mëna yo dumale ci kaw lool lool dal place yi ñu dé tay def dé sét suñ ko mëne def tobaski ñi def ko free nit yëp gëna ci ñu mëna yow ci wantel ba paré ñi ngay o client tam né gëna ci wantel ñu mëna ñew jëna ci né dal wa fu mëne ré ni client yi gëna sé buñ dal da nga sé réw jëna price ni ngey jëne price ak li ngi ko lay jaay daf de outé dal dañ dé dans ci lool non top dal ya wow la ñu ci wanter bi quoi ñu ci kaw mi wa di wazere nice wow xam nga dëkk bi mo metti na mé rek dafa doon dëkk bo xamanteni ni danaka bo xolé événement ci ngay mëna récupérer ci lepp quoi bu la rawé rek danaka lepp rawé na quoi motax événement nañ ci dé lepp luñ ci bëgg ñu am ko wa motax lu adamu baro def ni mom vraiment mo rafetlu nañ ko trop quoi parce que baye nañu ni pour ñu mëna tok xam nga liggéey quoi bo mo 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 tane yeneen événement yi passé quoi yeah blog tv ñong leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal yalla wër ak wër lé guddu fan ak sutura ak teranga ah di am contane tam na nak ci suñu président bi ndax alhamdullilah rabbil alamin ah amon na lu mu def ci dëkk bi ñukoy ñaanal yalla nako gëna mëna a événement bi jot mu may ñu ñu tok jaay biñuy jaay it ñi ngi bayyi xel di bayyi yoon bi ñukoy ñaanal dal ñun jigen ñi a ñoñu yoré nak waye nak ñong leen di ñaanal ñu jappalé ñu ndax goor rek keur rek goor rek yoru ko jigen ñi dañuy daw di wastu mu jappalé ñu dal dimbali ñu bu baax nak bayil ñu xel ñongi am contentement bu baax dëkk bi metti na njaay baangi ni gis nga dal yaangi ni won ko dal yi u jëlal dal yaangi ni table baangi ni ji ngi ni njaay mi dal taxu ko démé nonu ren ndax xaaliss amul ci dëkk bi wa mu jappalé ñu dal la biru ñu ci marché bi ah may ñu dal ñuy ciatu rek di liggéey di bayyi yoon bi nak ndax liggéey mu tali mom pour tali la fi trottoir pour yoon la waye mu gën ñoo jappalé nak gën ñoo jappalé bu baax wassalam.